message bi dama bëgg képp ku ci jot rek na nga ko partager ndax nga mëna dimbali sa mbokk yi nga xamanteni ñoo né ci Europe ci diaspora bi pratiquement nak fi nga xamanteni mom moy Espagne parce que actuellement policiers yi dañu jël décision bo xamanteni ci gouvernement bi la juggé muy que fi ba le 1er janvier man bu ron suma soxo sax da ngeen koy def fi ba janvier di jeex fin d'année bi képp amul keuyit na nga moytu fi nga xamanteni fa la nit ñi di dajé lu ci melni ay rapport lu ci melni ay train lu ci melni ay mbolo yu nit ñi di dajé ku ko mëna moytu.